te maanaam dañ koy gagné position bi. waaw émission bi de maa ngi ko doon seetaan biig. waaw. mais wax dëgg yàlla ni mu waroon na neexee wu ni li si waroon na leerut. ndax man damay gis Pape da koy laaj dara bu fu duggee pour leeral ko mu laajaat ko fa dara mu dugg pour leeral mu kar ko laajaat dafa dem ba jaxasoo sama bopp bi sax man. maa ngi Pape da ko doon karkaral. waaw affaire yi bu ko laajee dara rek. maam balaa tontu loola mu laajaat ko leneen. maa émission bi démb dafa jaxasoo nga xam ne xanaa boo ko chiffré bu baax da nga xam ne. non chiffré na ko. waaw jaxasoo na trop. da ko war a na bu ko laajee benn baat. bu waxee loolu ba daanee mu laajaat beneen. pourtant noonu la doon def. non waaw noonu la war a def mais da koo defut démb la. noonu la doon def laa wax. waaw démb moom defu ko ndax démb affaire bi lu mu ko laaj bu si duggee pour leeral rek. mu laajaat leneen affaire bi dafa bari woon ay curux mais. am na solo li mu wax si sondage bi moom bu dee sondage daa war a ne gis nañ kat côté Bawal gi wala nga ne banlieue bi gis nañ ni diw mañ fa teg moo jiitoogun. banlieue bu dee Ndakaaru. banlieue. banlieue nga wax. waaw. ñu ne diwoo fa jiitu. waaw. sondage daa war a détaillé waaye gis nañ ne nag sondage bi génn gun yéen nañ kii loolu bu mu tane. mais loolu day am sondage gars yi dañ koy am. dañ koy am sondage bu gars yi mën di am bu détaillé wut sondage ba baaxul. maa la ko ñu jël Pikine Guédiawaye. waaw comme ça tey ñu ne gis nañu ne sondage bi kat Dakar gii nga xamante ni ñoo fi nekk Abbas Fall fi jiitoogun. bu dee Bawal ñu ne Cheikh Thiora fa jiitoogun. bu dee Bakel nga ne diwoo fa jiitoogun bu dee Tamba nga ne diw bu dee nangam nanga def waaye nag boo jékki-jékki ni li génnagun ci sondage yi nangam. te sondage yi sax dafa xeewi. waaw lu xew. lu xew. non dafa xeewi damaa xam ne son yi man musuma dajeek nit ku ma laaj sama xalaat. mais sondage ay natt la rek. natt kan moo koy natt. yow mi sax mën nga ko def. nu ma koy defee. seetaan ay vie xanaa ay vie ma ne. non du vie de. kon nuñ koy defee. Assane yow tamit nag mën nga sonde ay. man sonde ay nit man musuma gis kenn taseeg nit ku yor kayit naan ko. waaw non Assane nag da jël lii moo xewi nag. yor kayit yi bind nag lii moo xewi. kon nan lañ koy defee. da ngay nag ginnaaw mënoo xool ay vie nga ne kii kat. ñu bari xam nga tey saa bi mu toogee ne élection yi dañ koy gagné. ci lu amul xel ñaar. saa daa gis de. waaw mooy natt gi ma ne. non mais lii laa xam nga tey jii. da ngay natt dafa naan xam nga tey jii bu ñu nee Pastef sondage yi jiitoogu dañ leen a jiitu da nga gis liñ dajale si xaalis. nga gis liñ dajale si mbooloo te leneen li gisoo ko nga bëgg ni liy jiitu loolu moo tax ma xam ne sondage baaxul. non loolu du natt loolu kese. man léegi ku ma natt la woon Dakar gii ma gis Mermoz gii ni Bart nekk ak waa dëkkandoom saa ju ñu ne ko démb ku ma natt la woon ak kam fa doon gañale man Bart dañ koy gañe. ku koy gañe. ak kam fa ku mu fa mën a jonganteel. da ngaa gis keneen ku fa jonganteeg moom. waaw dama la ne damay natt laa la wax. natt waaw natt boobu baaxut nag. waaw demal. natt bu baax mooy da ngay xool ñi nga xamante ni ñoo topp kii. Abbas mooy tëdd li su xool ñi nga xamante ni ñoo topp. waaw loolu la xam. te yow yaa ngi wax sànq. waaw bari ko boobu. Abbas Fall mooy tëdd li su Dakar. te fii lay toog naan Abbas borom Dakar nee te démb nee na fii. ku am xelam baaxul képp moo naan Abbas moomul Dakar. non mère Moussa. mère Moussa. non bu dee Dakar moom yàlla dogal na Abbas fi jiitu loolu moom yàllaa ko dogal man dogaluma ko. waaw léegi yow noo ko nattee. noo ko nattee. non ni ma ko nattee damaa xool. lii la aaye damaa xool si benn dafa damay laaj lii nga doon aaye. non ñii niñ koy defee xam nga man damaa xool wet gii xoolal damaa xool xam nga fekkoon ni sondage bi ki ko def nee na waa Pastef fa jiitoogun fii man damay d'accord ne sondage bi baax na mais comme que waa Pastef lañ fi jiitu moo tax man xam ne sondage bi baaxut nañ ko dindi ndax boo dee xool Ndakaaru nga natt ko bu dee mbooloo mi nga ko natte mën ngaa bind mais bu dee si internet bi nga ko natte mën ngaa bind ni ñoom ñoo jiitoogun comme que nag dañ leen a jiitu moo tax ma xam ne affaire bi baaxut kon nañ bàyyi sondage bi rek te dem sax bu ñu sa demee bu ñu tàmbalee wañu xob it nañ xam kan moo jiitu fii si Sénégal ak kan moo am majorité assemblée. wàññi bi tàmbalee da nga gis koo xamante ni day yaakaar naa dina mën a génn réew mi de ñu bari dinañ daw. boo ñëwoon commencé. waaw ndax coalition yu bëri fii Sénégal mën naa la waatal benn député la ñu am baaduñ matal. baaduñ matal. coalition fii Sénégal. benn la ñu am. benn député la ñu am baaduñ ko matal loolu noo ko nattee. noo ko nattee damaa xool réew mi dafa ndànk rek damaa xool. non. li mu doon tere lay defaat nee na xoolaat na réew mi natt na moom yow li nga def mooy natt de. mais ñi koy liggéeyee laa wax ñooñu bu ñu nee ñoom waa Pastef dañu leen a jiitu sondage yi moo tax man leen affaire bi baaxut man la ni ñu ko war a def tey jii man boo ne ma woon kan moo jiitu Louga. man la Louga lañ fa gisagun diwa jiitu. waaw da nga ko natt. waaw. toxo. bu joxew hélas. yomb na. saqat gi da nga koo keree de. waaw léegi day saqat loolu la ci bëgg a boole nandite la
wax na dëgg de comme que bu waxee nga kii ko mu indi dugal coroxaan. joxe hélas. booy laaj it ba mu coroxaan tamit nga war ko faa ba coroxaan. voilà ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom madame Guèye ñu ngi koy ziar bu baax a baax kon mbokk yi ñu ngi en direct 15000 ku abonné wul nga profito daal di abonné ci site bile jërëjëf madame Guèye Alaaji waaw. Papa Ngagne de comme ni mu ko daan defee Pape nag kum dalal ku nekk moom day opposé wu waaye nag démb def na loo xam ne peut-être gëj naa gis mu def ko wala mën na nekk njum tamit joxe ay chiffres yoo xam ni waa ji nee na ko waxal chiffres yi fan la jógee ni état bi day ñàkk man mi nekk politicien sax du ma wax lii nga wax loo jàpp ni moo tax Pape dugal loolu ndax bëgg mu wax la wala waaw xam nga gis nga débat bi ci kanam tuuti dina gën a neex moo tax ma ne journaliste yi il faut que ñu jéem a fexe yokk seen ab gëstu parce que dafa am benn façon journalisme bu fi nekkoon